بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق بسم الله الرحمن الرحيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حولهم ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين صدق الله العظيم. Assalaamu ala rasulillah. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare. daara ji man maa ci juddu waaw moom du daara ju ma xam nan la juddoo man maa ci juddu man Alxaaji Amadou Wade mooy sama baay. valeurum ci àddina bi mu daan tiitaroo yëpp daara la. il disait fu mu mën a nekk ci Afrique li doon tiitaram mooy fii ba ñaggi Tiwaawan maa fi raw. ñu boole ko Sëriñ Babacar mu ni ko Wàdd danga am yar rek mais bu la neexee ñëw ba ci ëtt bi. c'est-à-dire baat yooyu day dafa mel ni lu anodin mais mooy sama tuur. Alaaji Amadou bi mu demee ba yëg ni mook ñëpp yam day dem dafa dem ci Sëriñ Babacar Si dafa def ñaar bu njëkk bi mooy moom Sëriñ Birahim Diop taalibe Seydil Haaji Malick ba nekk Ndar te Seydil Haaji Malick wóolu woon ko ba jox ko Pap Alhaaji Mansour ak Pap Alhaaji Abdul Aziz moo leen jàngal xam-xam. ñoo ko sama baay Amadou Wade ñoo fa daje woon di jàng bi mu ñibbisee fii ci Léyeen moom sama baay Amadou yàlla dogal jigéenu Sëriñ Birahim Diop boobu aussi ànd ak jëkkëram dëkk si Mbuur mu wax ko ni ko daawuleen ma demal àllarbakat mais sama jigéen a nga foofa la ngeen ma waroon a defal àllarba mooy toppatoo leen ma ko sama jigéen boobu Issa Diop. Alaaji Amadou def ko muy bàjjanu daaraam mooy gérer daara ji lu fi jigéen war a gérer. yàlla dogal moom moomu mu séeg góor gu ñuy wax Abdul Xaadir Diop. Abdul Xaadir Diop aussi ci daara la jóge ndax bàyyam ma Diop aram Fatimata an ca waalo dëkkub bi ñuy wax feto fa la nekkoon di résistant yore daaraam di résistant ba mook Cheikh Ahmadou Bamba la ñu boole bi ñu leen di exilé ñoo àndoon. il est revenu nag ci njabootam am ci ku ñuy wax Abdul Xaadir Diop. Abdul Xaadir boobu moo doon sëy ak Issa bi jigéenu Sëriñ Birahim Diop fii ci Mbuur benn doom rek la am bu jigéen muy sama yaay. bi sama papa demee ba yëg ni daaraam mu ngi xalaat est-ce que dina am continuité après moom mu rafet njortu ni néeg bii ma jëlee woon sama xam-xam bi bu ma fi ab jëlee soxna am ak moom doom yaakaar naa dina continuer daara ji. samay nopp comme disent les autres looloo tax mu jël sama yaay donc ak intention am ma ci man yàlla d'accord ci mu am ma ci tudde ma Cheikh na Tidiane Chérif. bi ma waree dem jàngi taalibeem bu ñuy wax Mansour Diouf dëkk ci Awan imam la fa woon moom moo ko jàngal moom la woo pour mu wutal ma fan laay jànge ji. il a fait le tour du Sénégal
mu mujj ni ko ginnaaw amoo fenn satisfaction nag dal na ci sa kaw yóbbu ko en 55 ñu yóbbu ma Tiwaawan maa ngi am 5 ans 56 sama papa wutal ma audience ak Serigne Babacar recevoir ma mu ni ko Cheikh Tidiane ngi nii mu ni ko ëllëg ragaluma fa ma jëm li ma ragal mooy nekkoon fi daan tiitaroo xam-xam jóge fi aw ma kenn ku yore sama daara ji ma ragal mu fay sëñ Babacar teg ma ci diggante ñaari oomam yi téye sama bopp bi ñaan ci ni ko incha allahu du fay mukk Mansour Diouf formé ma moo ma yóbbu à l'école française si je peux m'exprimer en français le minimum que ce soit moo ma assisté ba ma àgg fa CM1 ca laayam di CI au CM1 laa def école defuma sax CM2 ba ma ñëwee ni ko man ka tey dama dem école il paraît que je suis exclu daf ma ne ndokk loolu indi wu la fi woon li la fi indi woon kenn exclure lu ci kenn rawagu la ci continuer ak moom sama formation ma am chance ba ma jógee ci loxoom mosuma jàng ci kenn ku dul sama taalibe baay wala sama taalibe maam te sama maam Serigne Birahim Diop El Hadj Malick ko jàngal sama maam Serigne Birahim Diop moo jàngal sama baay daam loo mu nga Kër Mbaari mbokk la ci Eumeu Sakhir Lo mais moom mu ngi dëkk Louga Kër Mbaari bi mu jàngee Kokki ba pare fii la ñëw jàng alquran je pousse toujours samay ressortissant daara a ñu yaatal ko maanaam yori daara ba muy dem ma ni ko daara bu ma sañoon gi ku fi jógee yor daara mu ne ma Mouhalim je prends l'engagement bu ma demee dinaa waxtaan ak samay mbokk ba mu waxtaanee ba ni ma am naa parcelle sama doom ak sama jarbaat laa ko jox ni ko def ko sa fondement daara tijjee leen daara ba léegi daara jaa nga fa ngi am rayonnement ñëpp xam nañu waa Njégéneen la famille Njégéen Moussa Njégéen mi laa dajel Tiwaawan ba maag moom yëpp ndongo la mais xam naa ni doomu soxna la boo xam ni maa ko jëkke jàng je l'ai encadré ba mu am doom muy sama xarit lool mu am doom ju tudd mu niiru ñëw fii maa ko formé boo demee mu nga yore daara bari na xale yoo xam ni c'est des ressortissants de Mousdadiane boo demee ku fi génn boo demee daara la yor man nag bi ma demee ba loolu dépassé Moussa Hadj Malick Sow avec l'âge ak les occupations de la hadra la ma yàlla indi la ñii ku ci nekkit boo ñëwee maa lay former fii maa lay former ci nga jàng maa lay former ci nan ngay jàngale ndax à l'origine du ñëpp ñooy xam ni nii la ñuy def ak xale yi mais cette formation pédagogique là di la encadrer ak xale yi naa la xale nii ngay defee ba nga trouver ni mooy Mouhalim yëg na ni nii muy wax noonu la maa leen koy former ñoom ñëpp fii doon leen a jox responsabilité kii sa femme est du daara sa femme bac plus EBAC la génne elle est sortie majeure de sa promotion laa la wax te fii ci daara ji la jànge ba am bac def fi concours EBAC dem EBAC def fa année yam fa war a def ba génn yàlla dogal fekkoo ko fi ci daara ji ndax mu nga kër bàyyi seen kër papa ñoom ndax foofu mooy këram te kuy sëy la yàlla dogal looloo tax fekkoo ko fi di doon nga ko fi fekk muy koo xam ni kii xam naa ni tubaab la gën a maîtriser li doon daara ji sax mais noonu la maîtriser aussi xam-xamu daara ji bu ko defee daara ji lool la je lui dis toujours d'allier ça saa yi mu ñëw ni ma Mouhalim ñii comme il disait
seen doom yi indi wuñ ko fi pour daara ji mais man ko on les reçoit pour daara ji et on les aide li tax ñu indi ko fi bari na fi ñuñ fi indi seen doom c'est pour rattraper retard bu ñu amoon ci enseignement école française boo ñëwee dañ lay fexe ba retard boobu nga rattraper ko mais on fait de toi un doomu daara ba daara ji moo lay gënal sa kër loolu daal mooy daara ji ci ndigalu Mawlaay Abdul Aziz lañ ko def muy loo xam ne day perpétuer daara yu mag ñi daara yi Alaaji Amadou Wade daara yi Serigne Birahim Diop daara yi Sëñ Ibrahima Ndiaye daara yi Sëñ Mansour Diouf Serigne yi nga xam ne ñoo ñu jàngaloon yëpp daara ji day représenter seen daara ndax je leur dis ak ñoom ni leen man awma diplôme jànguwuma école bu ñu joxe diplôme ci classique rek yii laa jànge daara ci laa jàngewuma feneen man leen mais may diplôme ñi ma jàngal ma ne ku bëgg a xam ñi ma jàngal fa ñu toll rek kaay nga xool ma ci connaissance di nga xam ni ñi ma jàngal ñu rawoon la man leen yéen nag yéenay doon samay diplôme góorgóorlu leen. xam naa di nuyoo war rek di leen jaajëfal xam naa ñu tënk ko rek daara ji mooy Mousdajir comme ni ko sëriñ bi waxee ñun ñoo ko fi nekkal comme ni mu ko waxee amul jot nekk ci service xadara bi ñoo fi nekk li mu lay wax effectivement loolu moo ci am mooy ñun la bàyyi ci sunu loxo léppi daara ji nag li muy doxe mooy toujours moom ci digalam la ñuy tënk mais moom daf ñuy jox rek bàyyi ñu liggéey ndax am na kóolute boobu ci ñun bu ko defee daara ji ni muy doxe mooy dañuy jàng alquran ndax mooy cosaan bi jàng xam-xam yàlla dogal na ñaar yëpp mi ngi dox même ñi ngi jàngi école français kon ñett yëpp mi ngi dox ndax boo xoolee xale yi ñu commencé ci 7 ans boo amee âge boobu rek boo fi ñëwee dañuy profité dugal la école su fekkee mën na nekk nga boole ñaari yëpp alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi ci am ndam comme ni ko sëriñ bi waxee am na ñu nekk ba université fii école yi fi nekk yëpp boo fa demee di nga fa fekk taalibe yi jógee Mousdajir di fa jànge loolu nag ñu nekk ak ñoom ci dund boobu dund bi ñu dundee ak ñoom pour former leen ci ba ñaar yëpp mën a continuer wala ñett yëpp mën a continuer mooy suñu xëyee dañuy yeewu fajar comme dañuy jàngi école duñ mën a jug 4 heures mais 5 heures du matin la ñuy jóg pour jàng bu ñu jógee 5 heures du matin bu ñu jullee ñu commencé seen leçon yi tari ko bu ñu taree xëy suba 7 heures ñu waajal leen ñu dem école bu ñu demee école 8 heures ñu dugg école bu ñu wàccee 1 heure dañuy dellusiwaat ci biir daara ji suñu dellu see nag comme daara ji dinañu togg mais li ñuy togg duñu doy comme ni ko sëriñ bi waxee am na suñoo xam ne dañuy am yaayu daara ji dëkk bi fa dañuy jaar jël seen añ daw ñëw dugg ci daara ji bu ñu ñëwee ngoon gi ñu continuer waat 3 heures ñuy jàng alquran ñu tari 5 heures ñu jël seen leçon yi ñu jàngee ji jëlee woon école pour mën ko jàng resté bu door a wàcc ni ki noonu bu guddi jotee après timis dañuy jàng duñu génn daan nañu yalwaani guddi ndax daawuñu am lu ñu reere mais man li ma gëm mooy fa daara ji commencé woon moom sëriñ bi wax na ne daara ji doonuñu woon yalwaan mais booba mi ngi am solde bi mu demee ba solde boobu ñu dagg ko lay dem di yalwaanal boppam moom ndongo yi yërëm ko ci loolu ñu ko bàyyil ñun ñuy dem di yalwaan mu ni leen à condition ndax daara luñ koy xase rek mooy yalwaan te bëgguma suñu xasee daara ci yalwaan boole leen ñu ni ko ñun ni ñu koy yalwaane du bokk comme ni ko nit ñeneen ñi yalwaane di taxawaale ci mbedd loolu moo am di am ba ma yëg ni même bu ñu nee daara yi yalwaan rek di leen xas rek man dama ciy yëg sama bopp ma ci gis sama bopp ndax xale yi dañuy génn dem ci biir ma dem ba ni mënu ma ko jékki-jékki dindi loolu ndax amaguñu doole ji mais dinaa fexe ba ñuy dem benn heure di ko yalwaan léegi boo fi ñëwtee ci daara ji bëccëg gi la ñuy dem yalwaane du ñu lekk guddi gi daan nañu dem mais dematu ndax dama leen di wax ni bu ngeen demee guddi yalwaani ngeen dem su ngeen demee ngeen andi lu ngeen lekk su ngeen lekkee ba desal li ngeen desal ngeen denc ko guddi loolu la ñuy teg ci taal bi tàngal ko xale yi reer du ñu génn guddi léegi tam insha allahu ñoo ngi ñaan yàlla dem ba dootu ñu génn sax dem ci biti di yalwaani loolu ñu
koy ñaan yàlla ñoo ngi ciy def suñu gëstu nag fu ñu ko mën di amee rek ñoo ngi ci di dox loolu ndax loolu mooy tax ñun bu ñuy wax xale yi taxawaalu ñun duñu ci bokk te it ci la ñuy mën a def ci xale yi li ñu bëgg. bu ko defee daara bi li fi nekk ci xale mat na 300 personnes ci ñuy jàng alquran rek ñuy jàng alquran mat nañ 300 personnes mais ñi fi nekk ci mag di jàng xam-xam mat nañu 50 personnes ci ñi fi nekk ci mag di jàng xam-xam ñooñu ñëpp yàlla dogal na sëriñ bi ci sama loxo la leen teg bu ma xëyee comme moom ni mu ko doon waxee bu ñu xëyee jàngale xam-xam mais am na ci magi daara yi ñoo xamante ni bii ci ñoo xam ni maa leen jàngal bu ñu xëyee di ma jàppale ci xale yi njàngum alquran tabaarakallaahu ñoom ñu def ci yitte comme na ma ko defee woon ba ma fiy door a ñëw ñu def ci yitte bu ma xëyee jàngale xam-xam waaye taxul ma bàyyi dem jàngale alquran ji ndax donte maa ngi leen fa bàyyi ñuy def la leen war su ma jàngalee xam-xam bañ pare maak ñoom dañuy ànd demaat ci biir daara ji continuer ak xale yi jàngal leen alquran. fii moo nekkoon jàkka ji ñii ñoo dëkk ci biir dëkk bi ñooy jàng bu wàcc jotee ñu dem ñibbi ñoom duñ fi fanaan parce que mat na 200 personnes fi moo leen di jàngal Aj Malick Dramé moom waa Gambie la moom tamit ci ñi may jàppale la bokk ci daara ji fii mooy daara ji ñii ñoo fi fanaan fii mooy fi mu toll nii dafa am ñu génn ñii ñoo fi des waaw ñu nekk fële di am benn liggéey bu la def ñii ñoo fi des ñoom ñoo fi fanaan en même temps mooy ñi doon jàngi école am na ñeneen ñu jàngi tey ci samedi bi mais ñi jànguñu tey ñu toog ci sëy bi ñooy ñu may jàng ñaata at la ñuy def pare waaw loolu ça dépend rek loolu moom mënuñu ko utal xayma ci ñaata at la ñuy def ndax kenn ku nekk ak xel ma la yàlla jox ak aussi bu ñu ñëwee di jàng toog yaakaar naa daal moom ku ñëw buñ la dalalee wala yàlla defalee nga am xel mu baax insha allah ci 4 ans 5 ans da pare sa alquran waaye comme ñun sunu baax dafa nekk ku ñëw rek boo âgé bu la dañ nga jàngalee ba nga fekk ci rek lay dugal école nga boole ñaari yi alhamdulilah rabbil alamin am nañ ci ren ñoo xamante ni insha allah fii ak weer ñu mokkal bismillahi rahmani rahim masalun kamathali alladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahum dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun 'umyun fahum la yarji'un aw kasaybin min as-samaa'i fihi dhulumatin wa ra'dun wa barq يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين صدق الله العظيم. Bois on avait 26 mètres cubes yoo xam ne daara ji ñoo ko moom gis nga ouverture daara ni kon moomuñu ko ku soxla na nga jël si moo tax dara desatu fi nit ñi ñëw àbb ko commercialiser ko ndax seen avidité fekk ñun suñu sobriété tax na ba mu ñëwee ñu pare ñu ni ku ko soxla yaa ko nit ñi jël lépp tout ce qui était matériel de construction la boole woon ak loola les gens dañu foogoon ne l'état moo fi tabax bàyyi fi camion bu nekk à notre service di fay ouvrier yi loolu pour ce bâtiment là rek la laa la wax foofa rek la fa dugg waroon na ci temps yooyu ëpp 300 millions ginnaaw loolu bâtiment bi Alaaji Amadou moo ko construire xaw ma ñaata la ci def dama ko naan lii manqué na rek mu indi
ginnaaw loolu sunu jàkka je yàlla jëkk def ñu tabax jàkka je ca kanam ak edu ku ñuy wax Ousseynou Touré. Ça nous a aidé ñu xëy waa xadra ba mbayloo ne ma Lamine Lo am na financement jàkka est-ce que soxla woo ko ma ne ko aha kay looloo fi indi jàkka ji lii ci diggante bi nag ñoom sëriñu daara yi ñoo def effort lii moom lii ci diggante bi ñoom ñii ñoo def effort benn sëriñu daara bi fi jëkkoon moo ko def mbaar ba mu demee moom mi mu remplacé ko moo ko def construction bi mu nekk nii carré def ko bu ngeen demee di ngeen gis incha allah ni mu ko aménagé waa daa nitu daara nag moo dul seet lan la dépensé li ko yàlla indil rek lay jël ndax jigéen ñi ñoom ak ñoom ñi mën nañ la wax ni chaque 4 jours ñu jeexal saaku ceeb. Fatima sëñ bi fii la dugg ak fii la nekk ak soxnaam ak njabootam bu jigéen fii lañ nekk bâtiment bi fii lañu nekk mooy bâtiment bi fi mujjee nekk ndax comme ni mu la ko waxee bi ñu koy dimbale pour mu tabax dañ ko laaj ni ko ndax daara ji wala sa kër mu ni noonu nañ tabax daara ji ba pare bu yàlla dogalee ñu am leneen tabax seen kër kon bii mooy deuxième bâtiment bi nga xamante ni bii fi la nekk moo ko soxnaam ak njaboot ku jigéen fii mooy pour daara ji mooy pour diggante ñaari bâtiment bi moom lañ fi njëkk a def moom lañ doon laaj sëriñ bi ndax ñu defal la sa kër wala ñu defal daara ji muy noonu tabax daara ji fii mooy daara ji mooy néeg yi ndongo yi di fanaan bâtiment bi moo nekk nii ñun ñoo koy jekkalaat ni yenn saa yi bu amee xew-xew wala yi mu mel noonu rek ñu jéem a xool lu ñu am dem ñëw defaraat peinturaat yooyu noonu fii tabax la bu bees boo xam ne dañ koy def pour yarandi ci jur yu ndaw yi am ak yu mel noonu waaw lii si daara ji la bokk yëpp ci daara ji la bokk bu nawet jotee dañ koy bay lii liñ occupé wul yëpp bu nawet jotee dañ koy bay ay gerte ñebe yooyu noonu lii mooy jàkka ji nga xam ne moom lañ njëkk a am doon fi jullee mais biñ demee ba suñu fii xat dañoo mujj obligé bi ñu amee beneen jàkk ñu def ko daara ndax dafa am ñoo xamante ni bi boolewuma leen ci 300 personnes yi ñu doon wax ñoom 300 personnes yi ci biir daara ji la ñuy fanaan fi la ñu dëkk mais ñii mot nañ 200 personnes ci biir dëkk bi la ñuy jóge di ñëw di jàng di ñibbisi ñoom ñoo nekk fii ci bâtiment bi di nekkoon jàkka ji waaw fii mooy jumaa ji fii la ñuy jullee jumaa ginnaaw bi ñu toxalee suñu jàkka jële moom fii lañ def di fi julli jumaa ay jumaa ji ñu tabaxal fi fii la ñuy jullee suñu jumaa lii si daara ji la bokk mooy li sëriñ bi doon wax bi mu ñëwee da ko fekk mu fees dell ak ay garab yu tarkasa ñi ñëw di gor ba am espace bu mën a dëkk tabax fi dëkk boobu mi kër yi yëpp nekkuñu fi woon àll la woon dëkk baa ngi woon ci biir boobu léegi dëkk bi dem na ba jigee ko kon xam naa ñu dugg ci wàllu tubaab bi nga xam ne ñoo fi génn daanaka daara ji chaque année ñu am fi ay candidats yoo xam ne dañuy def bac année bu nekk dinañ ko am dañu am candidat yoo xam ne dañuy def bac ñii di def BFEM ñii di def certificat yàlla dogal na ñi fi génne tey nga xam ne génne nañ université ñii ay enseignant lañ ñii ay docteur lañ ñii ay yeneen ñu ngi ci yeneen société di liggéey ku mel ni Idrissa Cissé moom waa ngaay la
moom fii la génne enseignant la ñu ngi génne université ñu ngi jàngale waaw daaw amoon nañ candidat yoo xam ni ñoo doon def bac ñu ngi tolloon ci 7 personnes ñoom ñëpp 7 yëpp ñëpp réussir jàll nañ seen bac. certificat bi ma xool amuñu woon ci ñaata est-ce que amuñu woon 9 jàppatuma ko amoon nañ 9 kenn moo ci jàll boobu. kenn la si jàll. waaw ak entrée en sixième. entrée en sixième it amoon nañ ci mais moom tamit jàppatuma kii bi. entrée en sixième moom liñ ci am bari na. waaw bari na lool ëpp na 10 yaakaar naa jàppatuma mais ñoom ñëpp a jàlloon entrée en sixième bi waaw ñoom ñëpp a jàlloon. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.